mbokk yi cours privé Amadou et Koumba ci tënk COPAC muy njagale enseignement privé moderne nekk ci cité Belleville ca Sicap Sangalkam ñooy am mbégte di yëgal askan wi ni tàmbali nañ inscription ak réinscription yi ngir atum 2021-2022 lu ko dale classe tout tànk yi di préscolaire bi ba classe terminale S STEG L ñi di si woo waajur yi bëggal seeni doom jàngale bu xarañ mucc ayib si bërëb bu sell matale lépp li si war li xale yi jàng ci xel mu dal ak mbégte taamu cours privé Amadou et Koumba COPAC mooy tànn li gën rax ci dool yi ñu fay jàngale alxuraan anglais ak itam wàllu numérique di xarala yu yees yi doori ci tout tànk yi nekk préscolaire teel a tàggat ndaw ñi lu ko dalee classe de 6e si njàngum science physique ak itam si wàllu sport yi ñu ràññee si àdduna bi muy njàngale si mbind ak jëf lii di basket taekwondo karaté football ba ci fey ak suñu piscine bii ñu tabax bees école bi ay jàngalekat yu xarañ am seen di jaasa macha allah ñoo fa nekk mu am itam restaurant bu mucc ayib méngoog bërëb bu ni mel ay nit yu mën seen liggéey nekk fa si wàllu transport élèves yi am nañ fa itam ay bus yu bees ak nit ñu si gunge élèves yi ngir képp ku bëgg ñu yokkal la ko si école COPAC am na itam bërëb bu fajukaay di infirmerie dinañ am itam si diiru at mi ay doxantu nemmeeku ak itam yëngu-yëngu ngir natt xarañteefu élèves yi lu si mel ni génie en herbe olympiade sortie pédagogique mbokki Sangalkam Bambilor Cité Apix Tivaouane Peulh Niague Kër Ndiaye Lo Kounoune Boune Diamniadio Rufisque Bargny Mbao Sicap Mbao Kër Massar Malika Guédiawaye xaar amatul ñëw leen jàppale ndaw nii ngir ñu mën am yaakaar ci seen ëllëg jumnat jokkoo leen ak cours privé Amadou et Koumba nekk cité Belleville ci Sicap Sangalkam téléphone 33 876 68 36 email contact@copac.edu.com. COPAC, cours privé Amadou et Koumba, la promesse d'un enseignement d'excellence.